Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu borom Thiénaba la
Samba, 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 Samba,
yu bari xam naa toppee ci nekk ci ñun bu ñu ko toppee seen kër mën nañ ko fekk suñu programme ngeen di dox kon nag yàlla nañ ko teewoo at yu bari wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaye daaw jéeg nim ak nim waaye ren wóote na de ren la gën a am na lu suppi ko de ana waa kër Abdou Mbow Thiès Pape Laye da ngaa xam kër Ndiaye Abdou Mbow Thiès da ngay jënd si nim waaye ren ji na mooy daaw jéeg bokkul de lu ko def Almay ci kaw ana Ndumbe Faye Ndumbe maa ngi lay ñëw maa ngi lay ziara gën fi ñëw yaa ko ñëwal muy ku baax billahi lazi la ilaha xam nga moom ñu bari sax dañoo defe ni sëy bee ñu boole déedéet kii sama mag la papa du jaay tey ak sama baay Alaaji Ousseynou Mbow ay doomi ndey lañ tey benn papa laa def ci àdduna muy papa muy sama mag di sama xarit di sama lépp ba pare may ma fat bi turako xam nga bu ma la nu bu ma ñëwee ba egg nuyu ma la ëppur bee ma jàpp mais jërëjëf Juba yow lii nga mel yow ko juum rek nga juum mat jërëjëf jërëjëf El Hadj Abdoulaye lii yëpp mbégte la jërëjëf soxna Ndumbe macha allah mu ñëw kër gi ngeen uuf ko uuf bu jekk defe naa ne buy Papa Abdoulaye buy wàcc Thiénaba dem Thiès da ngay xam ni kii fi mu jëm fonk na leen yal na yàlla dëgëral sëy ba yàlla ci yàlla def njabootu barke di barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kilifa yi nga xam ne tam ñoo waroon a teeru loolu te gën koo dëgëral muy sëñ Abdou Mbow yàlla bi nga xam ni moom rek a am mbaax te ku mu ko sotti nga xam ne sotti na ko lim daan def ci mbokk lépp te commencé ko ci mbokki boppam yàlla ko yàlla sëm ko tël ci moom te dara bañ ko ci rek barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee ñëw eggale programme bi Abdou Mbow Marème Mbow ku ko jur ma ji fi amee sa yow rek xam nga sama ate ñëw waaw kay ñëw teewlu tuuti rek nee na Mamor bi aji mam bi mooy wax ñu teewlu tuuti Mamor buy ñëw ci ko sant ko su bis ba ñu décoré ko ay waa ji lay la yaa day Marème seetal fu la neex nga toog ndax ñun nit ñi léegi daa faa booy taxaw rek ñu leen akolaat ñu teewlu tuuti soxna aji biti nee na imam Mamor day jàpp boo xam ne jàpp bu nangu jàmm la di wër ci ay sangam nangoo jiite sangam di wax lu baax di def lu baax Mamor nee na bu daje famille bi xawee rëb sax moom da ngay gis na mu ci defewaat yitte boobu yëkkati ko dina ci def alalam dina ci def doole dina ci def kàddoom kon nag na la wóor mbuubeen yëpp fu ñu ne ci Sénégal ñu ngi lay sant nee na dama bëgg aji biti nee na fu mam ma ji biti sa mam ak mam góor kay fekk ko fi ñu décoré Mamor koo xam ne Mamor sapp la nag toogal ko foofu ma ne ëpp law uy maa la ko wax uy waaye sa xoolal soxna Ndeye Marème yow Aïcha sëñ Cheikh yow mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bis bii tey dafa am lu mu nuru ndax li ngeen ko defee dafa rëy lool ndaxte askanu Mbuubeen fii mu ne Baye Seexu moo ci mag man maa ci topp kon su ngeen jëlee bis bu toll nii tudde ma ko dama leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal di ñaan yàlla it lii yàgg fi lool di sant suñu jigéen ñii ñu bari ñu fi nekk xam naa leen ñi ci des xam naa leen ci gis maa ngi leen di bokk di leen sant bu baax a baax di ñaan yàlla lii gën a dëgër di wax it xam ngeen ne jigéen ñoom gàcce ngaalaama su ngeen xoolee lii ci tànt bi xool lii ci sama gannaaw it xam ne jigéen ñi desuñu gannaaw kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal te lépp
cofeel goo xam ne gi am nañ ko ci man mu doye di mi moom leen ngeen takku ba jóg dikk ci fii ñu jéggulu bu baax a baax a baax ci naaje gi ndaxte Kaolack ci fajar ba bi ñuy añ léegi ma ngay taw di xetti dañoo arrière oto ba dugal ci buntu kër gi ñëpp dugg ñu soog a départ kon suñ doon xaar taw bi si wet 5 heures danañu fekk waande bis bi suñ doon raam di ñëw sax danañ ko def kon di ngeen di sant bu baax a baax a baax di sant waa Thiénaba yëpp jëkkee ko ci xalifa bi nga xam ne bi sama turandoo la di ko ñaanal li ñu guddee ñëw moo tax dañ daan def suñu dikkee bala ñuy def dara dañuy dem siyaare ji ko saafonteeg moom soog a dikk tàmbali waxtaan wi wante heure bi ñu dikk foofu loolu xajatu fi bi nga xamee ne bi dikk naa fi fekk sama doom Xaadim Mbuub sama xol sedd guy ak Ndey Mareem ndaxte lépp loo xam ne lii bëggoon naa ko wax rek waxal na ma ko soo gisee suñ délégation bi benn kaar rek la ñu indi bis lañ bëggoon indi wante sama jarbaat boo xam ne bi Asunaar Mbuub moo ko jur moo wàccub liggéey keroog alxames ca Italie ñëwagut fii mu ne ñu bari moo tax ñu yebbi mënuñoo dikk te suñ fi jógee ci loolu rek la ñuy nekk ba koor bi ñëw kon loolu moo doon suñu ngànt boo xam ne bii mooy indi tardement bi di sant góor ñi ci sama gannaaw ñëpp di sant Omar Kayre bi nga xamee ne bii Mali ba mu fa nekk dafa ñawlu gees neer bu mag dugg ci oto bi ba muy dugg Kaolack la ma téléphoné di jokkoo man di jokkoo ba teg ko ci sama loxo wàccut soog a continuer boobaa léegi fukki at ak lu topp la waane lu baax lu rafet ku képp ku ko def deesu ko fàtte kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal waaw di sant waa Thiénaba yëpp puisque man Thiénaba rek fii laa am sama maam góor a ami sooy dugg ci buntu armée li fa lañ ko def maram Yaasin góor a ami direct la kon di sant ñëpp maa ngi ànd ak sama njaboot ñoom ñëpp góor ñi ak jigéen ñi ñu ngi ci biir tànt bi ñoom it maa ngi leen sant ndaxte kenn yaafusu ci kenn dañ cee sawar ñoom ñëpp kenn ku nekk jóg ànd ak man ak samay goro ak sama soxna ñoo ngi leen di ñaan bu baax a baax a baax di leen ñaanal di sant bu baax a baax kon loolu rek laa xam ne ni mënu ko ci ñàkk a wax di leen jéggalu bu baax a baax di ñaan yàlla ñu fekk ko déwén te suñ koy defati góor ñi fexe leen ba jigéen ñi bu ñu baatare nii waaw ngeen góorgóorlu bu baax di sant Aliou Mbuub mi nga xam ne moo Balla dañ cee am positif bu baax a baax ñoom ñëpp góorgóorlu nañu waaye ñoom fa ñu toog ñooy soññe ñooy def lépp ba lii man laaluma ci dara lu topp ci seen gannaaw rek kon di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jërë ngeen jëf ku fi jógee yàlla tàggoog bàkkaar ku fi lu waay soxla lu dul mooy yàlla la ko yàlla defal di sant bu baax a baax di leen ñaanal jërë ngeen jëf ma jox Aliou Papa Assane Mbuub defe naa ni kàddu yooyu ku ko dégg xam ni lépp rafet na li mu waroon a wax yëpp wax na ko defe naa bi Mamour jëlee parrain bi jox ko Pa Assane Mbuub kenn du ne lu tax xol yëpp a ci daje ndax jëmm ji toog fu mu nekk moo fa toogal mbuubeen fees ko dell nag ku jóge fii dem Kaolack amuloo benn kër booy xalaat bu dul këram ñun ñëpp biñ ñëwee fa lañ dal fu waay wàcc it fa lay dal boo ñëwee kër ga ak fii benn la mu koy doxal doxinu rafet moo tax nee na biñ yéen ñi ko tudde lii mi ngi koy rafetlu di ci kontaan lool xolam sedd ci guy nag nee na mi ngi ñaanal Mamor Mbeng mii na ko ñëpp ñaanal mi ngi koy gërëm di rafetlu taxawaayam ci mbuubeen ndax kat bu ñëpp toogee ba xam seen famille xam kii loo bokk ak moom grâce à Mamor Mbeng waaw loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax sëñ Ndiouga nag yow tey bi may jëkk a wax dama la fàtte woon sigil nga mbuubeen Prix Sénico buñ toogee di ko seetaan ci télé bi nga nekk coordinateur bi taxaw ci taxawaay bu rafet
fuñ toll ñu ni kii suñu rakk la dañuy siggi boo waxoon ñu xeeb la rek ñun la ñuy xeeb waaye bi nga waxee ñëpp la seen xol sedd coordonné nga ko coordination bu rafet. waaw ñëpp ci kontaan sëñ Xaadim nee na moo ci raw te defe naa bari na ci morom nag waaw donc kon pour ñu bañ a guddal rek délégation Kaolack bi ñëw nañ sama papa ngi nii ànd ak waa këram yëpp suñu yaay soxna Faat Seck mu ngi ne le ànd ak njaboot gi yëpp kenn manqué wul waa kër Baye Saliou Lo xale yi ñëw nañ doomu Galasloo bi ci suba dama ko ni waa yow lu tax nga ñëw mu ni ma ah man kat sama papa dani ma woon ndax di nga dem ma ni ko ah kay dama bëgg naa dem ndax demoon naa daaw dama am na ñu ma xamoon mais ñi des ci famille bi yëpp bëgg naa leen a xam bëgg naa xam samay moroom mu nga ne lee Pastef boobu nag moo tax biñ defee pause ma dem ci biir kër gi jël famille bi di leen nuyaleeg waa Kaolack yi pour ñu xamante parce que loolu mooy sensu turu famille bi waaw boo gisee Mamor def pause noonu pour nit ñi def visite ñëpp xamante daf ci am solo ginnaaw loolu nag di gërëm itam suñu section Kaolack ñi nekk Kaolack ak ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew di ci jiital suñu grand Galas Lo rek buñ ko waxee ëmb na lépp ñoom Fallou Lo ñoom ñëpp rek kenn desul ñoom Assane ak boo limee di nga desal lu bari depuis ñu leen wax lii boobu ba tey nelawuñu kenn ku ci nekk jóg nga def ci saw ñaq ñu boole lépp nag ñëw ci kilifa gi muy Pa Assane Mboup moom tamit li muy joxe lépp mu boole ko def ko benn enveloppe parce que du ñu joxe naan joxe nañ fi joxe nañ fee joxe gi benn lay doon mooy joxe Pa Assane Mboup mii waaw nee na kontaan na lool te daf ko fekk sax wax na ko léegi jarbaatam génn àddina man dama ko ni woon sax mu toog waaye mu ni faaw mu ñëw ku bëgg Thiénaba la ku bëgg famille bi la loolu moom bu ma ko waxee ñëpp xam nañ ko waaw enveloppe bii nag moo ko joxe waaw 200 000 la nee na xeeb na ko lool jërëjëf waa léegi ku xeeb 200 000 foo jëm ah xeeb na ko lool de dafa fekk ci ay mbir rek imam jërëjëf imam neel grand bal waaw grand moom xeeb moom grand lañ koy wax waaw grand loolu grand neel sunu nijaay sunu xarit sunu soppe kàddu gi ma yëkkati oyof na trop ci di ko delloo jukkal bu ko gën a kawe na la ko def waaye li nga xam ne sañ naa ko waat fii ma taxaw waatal ko samay mbokk yëpp mooy enveloppe taxul ñu jox ko bis doon puso nekk ci famille bi di ko ñëw ci ñëw bu jafe boo xam day laaj déplacement laaj ay coono laaj rumbu sa famille indi jël say xalaat indi te séparé wu ko jaawale ko ci diggante idéologie nit ki li mu gëm te di ko dund te mooy lu ñu xam fii ci Sénégal bàyyi Assane ca xasal ko moom bu xasee tàbbi Thiénaba ak Thiénaba la ko jeex sax ndax mbokk gi su demee nag defaat lii dafay nekk leçon ci ñun te incha allahu ñu ngi ñaan sunu borom xaw ma bis bu ngeen di organiser Kaolack jagleel ko ñun ñëpp ñu def délégation ñëw delloo ko jukkal ndax yeewee na ko loolu daal sëñ Balla maa koy def sa loxo parce que nag dañuy faral di wax ni nit mbaa xam nañ ko xamal bi muy dund faa mu dem ñu koy nekk li njabootam amul sens ku yeyoo bisu sargal a ngi nii ma ni ku yeyoo bisu sargal ci digg Kaolack a ngi nii ku d'accord ci sargal bi rek yëkkati sa loxo dama ni ku d'accord ci bisu sargalu Baye Assane Mboup ca Kaolack yëkkatil sa loxo kon nag Baye Boye gis nga bis bii mi ngi sa loxo nee na sëñ Mouhamed yónnee na ma teraangaam. yónnee na ko teraangaam nee na. ma nga ca Espagne. ma nga ca Espagne. ay soxnaam ñu ngi ci biir baas bi. ay soxnaam ñu ngi ci biir baas bi. ñu àndal ak ñoom ba mbir mi jeex. waaw ñu ngi àndal ak ñoom ba mbir mi jeex. def nañ ko. def nañ ko.
Baye ma jimbi Baye ma jimbi Assane sama turandoo mu Baye ma jimbi mbuub moom itam yónnee na teraangaam moom tamit yónnee na teraangaam agsi na yebal ñaari soxnaam aaw bi mi ngi fii di sagar Abdou Samba ko jur Baye Abdou Samb ànd ak wujjam mu ànd ak rakkam ñu ngi ci biir tànt bi ñu ngi leen ko sant bu baax a baax waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm baax na jërëjëf ci yow sunu baay Asan bu mar aban yow ku la xam ci mbaax lan la xam te yiw am yar te dal jàmbaar te fonk liggéey te bëgg say bokk ci xol wax leen sunu baay Asan bu la ni dalal tey mar aban bégg nan ci yow sunu baay Asan bu mar aban yow ku la xam ci mbaax la xam te yiw am yar te dal jàmbaar te fonk liggéey te bëgg say mbokk ci xol kon nag sunu baay juba la ni dalal tey mar aban ñun bégg nan ci yow sunu baay Asan bu mar aban ñun yaa nu yar yaa tax ñu xam ngëm sunu borom yaa tax ñu bëgg sunu mbokk am nga ndam kon nag sunu baay juba la ni dalal marhaban bégg nan ci yow sunu baay Asan bu marhaban bu marhaban ñi ngi ñaan borom bi aar la sàmm la may la ndam ay barkel sa war sak may la wér yokku sa ndam wax leen sunu baay ju baax la ni dalal tey mar aban bégg nan ci yow sunu baay Asan bu mar aban yow nag ku la xam ci mbaax lan la xam te yiw am yar te dal ay jàmbaar te fonk liggéey te bëgg say mbokk ci xol ay sunu baay ju baax la ni dalal tey mar aban bégg nan ci yow sunu baay Asan bu mar aban xat dinaa ñëw ba wan mbooloo ma nan ngeen mel ci man boole ceeg nag ci famille bi la bokk ndax impañ na koy ñing moo kii ñoo bokk ndey ak baay impañ na koy ñing sama nijaay Ibra Faama Mbuub mooy borom këram jagadi moo ko tey ñëw ci mbooloo mi yal na yàlla fëgg boppam moom it président bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp di ko tàmbalee ci suñu kilifa gi nag Baye Ibra Mbuub waaye di teg nuyoo bi yëpp ci kilifa yu baax yi fi nekk di leen jaajëfal di leen ziyaar bu baax a baax di rafetlu bis bi bu mënuma cee ñàkk ñëw ndax dañoo bokk lépp yàlla daa def ma nekk fi bokk ci yéen Modou Ndiaye ñing comme ni ma ko waxee ni ko Njuga waxee juruma Assa Degen Mbay juruma ñu bokk ñingeen gi ak cekkeen gi yor ay jarbaat ci seen biir yor ay rakk ci seen biir kon nag bu ngeen xewlee ñoo xewle loolu moo tax ma ni naa def tout pour ma ñëw présenté wu naam dina gàtt waaye naa ñëw ziar si leen taatal leen samay loxo ngeen ñaanal ma ndax lii ñu jëm ci gàmmu gi yàlla daa def Sëriñ Thiénaba teg ko ci sama loxo may organiser gàmmu gi mu nekk loo xamante ni nag du lu ndaw
ma bëgg ko ànd nag d'abord ak samay mbokk di leen ci tàllal loxo yéen ñëpp ngeen jàpp ci ku ci nekk fa nga mën a jàppe nga jàpp ci ku ci nekk fa nga ñu mën a conseiller nga conseiller ci ñun ñëpp ñu àndandoo jàppale xalif général bi di Baye Assane Seck ñaanoon ko gudd fan ak wér waaye liggéeyal maam Amary Ndack mi nga xamante ni suñuy maam suñuy baay moom lañ fekk si ba nekk biir Thiénaba loolu daal njuga moo nekkoon kàddu yi di kàddu yi mbégte waaye nag di kàddu yi koo xamante ni ci seen biir la bokk nekk nañ fi yor communauté rurale bi ngeen jàpp ci yàlla def ñu nekk actuellement nii au conseiller ci lépp cëri Thiénaba sëriñ Thiénaba teg ko ci suñu loxo te bu ko tegee ci sama loxo teg na ko ci seen loxo ndax dañuy bokk benn kon nag xam leen ni muy mbuubeen di ñingeen di stekkeen sëriñ Thiénaba teg na ci seen loxo loo xamante ni tegu ko ci benn loxo cekkeen ahlu Cheikhu Thiénaba muy au conseil des collectivités territoriales man la ko Baye Cheikh Kamb lay jox ma def premier mandat yàlla def Baye Cheikh wuy ji Baye Abdourahim ñëw wuy ji Baye Assane ñëw feddili ko cër boobu mu ma feddilil muy benn cër ci Thiénaba Seck te Thiénaba Seck am na Thiénaba Gossas am na Thiénaba Kajoor am na Mbuur am na kër yu mag yi am na ay boroomi xam-xam nekk fa ay kilifa nekk fa ñu ma sut àlluwa nekk fa ñu ma mag nekk fa ñu ma bokk ci dereti maam Amary Ndack nekk fa ñu bàyyi leen jox ko askanu ñingeen askanu mbuubeen askanu cekkeen loolu nag lu am solo la ñoo ngi ciy gërëm bu baax Baye Assane Seck waaye nag di tàllal loxo ñëpp ñu jàppale nu ba gàmmu gii di ñëw nekk gàmm gu yàlla def jàmm ak salaam di leen fàttali nag itam ni man yàlla daa def ma yor cabinet nekk consultant expert maritime sama cabinet bi ma yoree am na ci ñoo xamante ni def nañ fa ay stage waaye képp koo xamante ni ci suñu doom yi yaa ngi def logistique maanaam transport logistique ñi jàng xam nañu am na ñoo xamante ni ñu ngi def ay ingénieur ci bi côté am ñoo xam dañoo def droit am ñoo xam ne dañoo def transport logistique képp ci mbokk yi ku def transport logistique war a toll ci stage am ngeen mbokk moo xamante ni am na cabinet loolu lay def damay dimbali ay ñeneen ñu dul ay mbokk waxantuma la nag am mbokk maa ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah waa diaspora nee nañu soxna Gueye Mbuub mi moom moo wax léegi ni imam Mamor bu fekkoon soxna Joor ak soxna Aïcha dinañ ko nangu dañ koy daggal bi bu ñëw Italie noppalu man ko bul yëkkal wala ma def wax soxna Joor moom ndeysaan moom xam daa bari gerte sax waaye nee nañu loolu am na luñ ko weccee mooy li ñëpp wax loolu la ñu gëm ñoom parce que ki nekk ci àll bi réer daf ko yomb surtout boo dul bari looy taseeg say mbokk li lay mën a dimbali mooy léeg-léeg nga dégg kàddu goo xam ne dina la delloo pénc ma nga jóge woon te loolu macha allah champion nga ci yàlla la yàlla sàmm ñu gis ni nag ànd ak loolu lépp bi nga demee ba bac+1 di def droit nga xam ne yaa ngi woon ci yoon wi kon ci ni ko société sénégalaise gëmee nga def virement def li ñuy def reconversion ni lépp ñukk ni diine ji ba tey ku la kupp fu mu la mën a kupp ci alxuraan nga dem atteb diine bu ñu la indil nga dem miraas bu ñu la indil nga dem aji makka nag far yaa fay champion moom loolu ñëpp ko seede man damay dem ba makka am ay ujaaj woo ko ba mu ñëw ma ni ko sama ujaaj yi dañoo bëgg dama bëgg nga yóbbul ma leen ñu umra ji mu ni ma yaay sama mag noo ko bëggee ma defee ko noonu mu bàyyi ujaajam di ma yóbbul samay ujaaj man kii mooy gor moo tax waa diaspora nii comme mënuñ la ñu coppet yóbbu nga noppalu ji te aka koo sañ kii sunu maga
lu ne la fa def yàlla na la yàlla sàmm sëñ Maas. sëñ Góora Mbeng moom liñ naan xawma yaay sama xawma la ni bakkan boo ko laalee samay bët jooy am na nuñ koy waxee de waaw kay mooy sunu bàyyi kon mu dem ca moom noppalu loolu defe naa jaadu na comme mënta dem nag ndax tànn na diine jeeg daara ji mu ne kon dañ koy tereel li mu gën a bëgg imaam yàkkamti nga waaye jugal taxaw alxuraanul karim la la waa diaspora bi di terale ñi ngi koy jox ki nga xam ni ku mu toppandoo ci njàngum alxuraan ci adduna bi nga foog ne booba baat la mooy Mouhamad Mbuub Mouhamad andi kado bi waa diaspora jox imam Mamor ku ci kontaan jógal taxaw maa la ko wax oy kado bango jóge diaspora tegu kuy sa yaay soxna Ndey sa yaay waaye Sëriñ Moor ni kuy sa yaay Ndey Faatu sa yaay dama ni Sëriñ Moor ni kuy sa yaay Ndey Faatu sa yaay ay janalen baay daam mooy sa baay Mama Jimbi Sam ay janalen baay daam mooy sa baay Mama Jimbi Sam loxo yi ca kaw baay daam mooy sa baay Mama Imam Moor dundal baay daam mooy sa baay Mama Imam Moor dundal baay daam ni mooy sa baay Mama Jimbi Sam neleen dama ni baay daam ni mooy sa baay Mama Jimbi Sam Imam Moor baay daam mooy sa baay Mama roy sama ay wata nga doon nu mbaax ñoo ngi ñaan nga yaa ganu la soxna Faatu Mbuub soxna Faatu Mbuub Imam Moor ni kuy sa maam Faatu Mbuub dama ni yàlla na nga fi yàgg ñoo ngi ñaan nga yaa ganu la Njuga dama ni li ma def nii kuy sargal Maam Amari Ndaak Maam Mor moo ma ko firil kuy sargal Maam Amari Ndaak lu tax nga koy sargal la mu defoon mais kan la ko bokkaloon moo tax yàkkamti moo ci woon dara tuddeewuma Maam ma Jimbi tuddeewuma Maam Góora mais dama leen di delloo njukkal comme ni may sargale Maam Amari Ndaak lu yëg-yëg boobu rek laa jërëjëf El Hadji Papa Abdoulaye kon mi ngi noonu mu nekkoon waxtaanu imam Serigne Mamor Mbengue di doom ci soxna Ñanga Caam maam Faamata Mbuub maam Seexu Mbuub maam ma Jimbi Aminata Samba Sadio borom balub dënn ba alhamdulilah Mouhamad Gueye xam ngeen ko di doom ci suñu yaay Ndey Mbuub responsable Dakar moo ñu woo ci bëccëg fekk ñu jóge Kaolack mu jox ñu kàddoom Mouhamad Gueye mooy nuyoo famille bi yëpp waaye di ñaan yàlla subhanahu wa taala tuur bi yàlla bu mu ràpp te yàlla bu mu fi gëjit li leen tee ñëw ak yaayam ku ne xam na ko li gaar Mouhamad Gueye moo mar Gueye xam ngeen ko sa taw bu góor génn àddina ci fan yu néew mu nekk lu tiis lu metti ñu yëkkatirul toll nii jox la ko loolu rëy na Mouhamad Gueye nee na bi ñu waxtaanee ak waajuram wu jigéen waxtaan ñoom ci seen biir gis ni pour ñu déplacer wu jóge Tëngéej ñëw dina dis ci ñoom ñu dajale li ñu am woo imam Mamor teg ko ci loxoom di ñaan yàlla ñu fekkewaat ko beneen bi topp mooy Mouhamad Gueye wax na di Dakar ñi nga xam ne ñoo fa nekk mooy Dakar moom section Dakar moom doxul groupe ba fa nekkoon kenn duggatu ca laajatunu kenn joxe wooteetunu kenn ñëw loolu nag bu amee moom ci famille moom bu ràppee yow ndax boo demut joxe woo te doo dugg ci groupe bi bu famille ba ràppee yow kon loolu dal section Dakar dafa dal Caajaay dal Touba dal Kaolack
dal Thiès gi te man xam naa ci dara ndax maag imam Mamor ñoo doon wër section yi. Mamor julli nañ fajar fii ci jumaa ji ci tali bi ba tey mu luye oto ñu ànd dem Kaolack waxtaan ak ñoom mu luyewaat oto ñu ànd dem Caajaay waxtaan ak ñoom Thiès ba ñu fay mujj soxna Gueye Mbuub mi fekke na ko teraanga ju rëy la ñu defal keroog jaayante woon na fa tamit ni bi isnillahi taala su ngeen demee ba li ngeen laaj section Thiès man dinaa ci joxe temps soxna Gueye mi waxoon na ko section yooyu loolu ñu leen laajoon xam nañ ko mais buñ ko teewaloon yaakaar naa ne li ñuy dolliwaat ci tuur bi du bari mais dem nañ ba dernier moment une semaine des ci tuur bi mbir yi wax dëgg yàlla bu gaa yi jaayantewul woon mbir yi dana doy waar loolu nag la Mouhamad Gueye nii wax dëgg yàlla moom xamul bay na Mouhamad Gueye nee na moom xamul bay na moom nii la xam nee daal dafa bëgg moom comme mi ngi nekk responsable Dakar maanaam ñu jàppale ko ci joxe jàppale ko ci dem jàppale ko ci wax ne su loolu mënta am mbir mi moom da koy taxañaat ba mu jekk delloowaat leen te wax na dëgg gaa yi jàppale wuñ ko ñun ñoo dem man nag Basir Mbuub ñoom ñoo daan def fu ñu jóge dem di wër gaa yi mais gaa yi da ngay dem ci ñoom te duñ ñëw ci yow boo leen woowee léeg-léeg du ñu ñëw boo leen laajee du ñu joxe te yow bu ñu waxee nga ni yaa ngi section Dakar loolu métti na lool sëñ Ndiouga bu ko defee loolu tamit ñu bàyyi ko xel suñu bëggee tuur bi jëm kanam mbokk gi ñëw section yi responsable yi nañuy dox ci biir section yi di mobiliser nit ñi di leen xiirtal ci luy jëmale famille bi kanam te ñu moytu parloo bi ci biir famille bi ak gënalante gi ak ëppalante gi faral fii ñii bàyyi ñii loolu day yàq famille Mouhamad Gueye ne loolu nan ko moytu lii moo doonoon kàddu yi Mouhamad Gueye ñu ngi sant yàlla nag man ci sama jëm bopp ndax ëttu Mbuubeen maa ci mujj joxoon nañ ma ci responsabilité boo xamante ni rëy na lool ci man imam Mamor moo ko tegoon suñu loxo lu ne dégg naa ko ci nag xas wu ne dégg naa ko ci waaye ma jaayante ak mbokk te xam ni ba ñoo bokk maam mi bokk famille bi te man xam naa ni man moom man na maa tontoon te man na maa xuloo waaye nag jaralu ma ko waaye lan ma joxoon moom fexe naa ba yàquwul alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi ñaan yàlla Serigne Ibra Penda Seck yàlla yëkkati ko fee mu tëdd Serigne des na keneen de Baye Ibrahima Mbuub yàlla yëkkati ko fee mu tëdd Serigne Modou Mati mii yàlla wéral ko ñii lañ ci xam ci ñoo xamante ni bi ni wax dëgg yàlla tabaarkàlla yàlla na yàlla dolli sutura sëñ Ndiouga salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyoo di siyaara di jégalu wax ji sax naroon na ko woon waaye ku ñu wax loo nga wax ndax boo amee ñu la waxal di wax sax jaratu ko te yéenay suñu jarbaat nu bokk sa yaay benn baay bu nu yëgee ne bu ngeen waxee noo wax seeni wax dañuy doy waaw waaye Baye Talla ma ni joxeel cantoog Baye Seexu Caane moom nee na sant na kontaan na amul lenn lu muy xalaat ci leen lu dul di leen ñaanal waaw kon nag moom it yal na yàlla bàyyil na ko fi xolam sedd na waaw te nee na maat la wax maa ko wax kon nag man li laa wax man yàlla dolli jàmm jéeg dolli sutura si xanaa di leen sant yéen ñi nga xam ne yéenay suñuy jarbaat te lu nu bëggoon a wax lépp ngeen mën na koo waxal kon nag nuy wax jël du ko jar waaw ndax yàlla dogal na seen yaay moo leen ko liggéeyal yal na yàlla sàmm leen di gën a kontaan nit ci waa Mbuubeen waaw li ñu doon wax li ñu war a wax ci yéen daal noonu Mamor wax na ko ba pare li ma doon bëgg a wax moom it moom la mujj wax boppi neen yi daal moom bu ma nee denc ci ko sant Mbuub ak mees yooyu ñuy takk muy lang nga defee ne dara la loolu moom ku ko mën a bàyyi moo gën waaw loolu daal moo gën yal na yàlla dolli seen jàmm dolli seen sutura
ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Maam Mor li mu wax lépp ci Thiénaba ci quartier beeg yëpp lu ma ci am wala lu ma ci man yàlla ak yéen la mbokk gi kon nag yàlla mi nga xam ne mooy mën a sàmm yal na yàlla faj aaju yëpp saayir ak baatin dolli seen jàmm dolli seen sutura di gërëm waa réseau bi nag moom mënu ma wax mukk te tudduma leen ndax ñooy sama sëriñ bala maa wax sama wax fu mu jeexee te tudduma leen rek xol bi seddagul waaye nag yal na yàlla fayal ñu leen ndax nu ma mel ci ñoom la seen maama ma yar ba pare yar ma yal na yàlla dolli jàmm ji dolli sutura si ñoo ngi leen ñaanal di ñaan ci yàlla mi nga xam ne moo leen moom yal nañ leen sàmmal at mu jot yàlla na dàq ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng Fatiha salaatul Fatiha addu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Assane waaw noonu la. Assane ko jàng ñaan yi. waaw ki koy tëj nag mooy Mouhamad. ndax mooy jàng xatmu bi. waaw bu tëj taami yi nga xam. waaw moom moo nekkoon balaa semence bi. waaw waaw kon baax na. Fatiha ak salaatul Fatiha. salaatul Fatiha addiyaale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam auzu billahi mina shaytaani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad نور الساعة وسر سائف أسمائه وصفاته لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نور الساعة وسر سائف أسمائه وصفاته اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقدار معصوم بقدر أسمة ساعتك في كل وقت وحين إن الله وملائكته يسألون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هذه هدية فلامنا إليك يا محمد مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم amiin tàllal leen loxo yi Mouhamad jàng xatmu bi mooy tëj kaamil yi ñu الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت اللهم قنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت
ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد يا الله على ما قضيت ولك الشكر يا الله على ما أنعمت به وأوليت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك اللهم من كل ذنب وخطيئة ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك أنت الغني ونحن الفقراء إليك أنت القوي ونحن الضعفاء إليك أنت الغني ونحن الفقراء إليك أنت القوي ونحن الضعفاء إليك اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك اللهم لا تخزنا يوم العرض عليك اللهم لا تخزنا يوم العرض عليك اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من خزي النار اللهم أجرنا من كل عمل يقربنا إلى النار اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار برحمتك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا والي يا الله يا متعالي يا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا الله يا الله يا الله يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير يا الله يا نعم المولى ويا نعم النصير يا الله سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تدير بعزتك يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا اللهم عافنا واعف عنا وتقبل منا واقبلنا وتب علينا وسامحنا بفضلك يا أرحم الراحمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
المرسلين والحمد لله رب العالمين. yàlla na nga mucc yàlla na nga mucc. El Hadj maa ngi jégalu El Hadj Ndiouga yaay tëj programme bi waaye Adja Soxna Gueye yóbbante naa la ci waa diaspora bi ana El Hadj comme arkeere yóbbante naa Adja Soxna Gueye ci waa diaspora bi ci lan El Hadj Pape Abdoulaye Mboub ren le 21 décembre bëgguma rek ay benn nit ñaari nit mais mbooloo laa bëgg ñu ñëw fii départ mobiliser wu sañse joxe incha allah loolu rek laa bëggoon a wax maa ngi jégalu ah dégg nga wax oy mani góoru faatoog Aïcha nee na déglu leen jàmm la góoru faatoog Aïcha nee na le 21 décembre ñëpp ñi ñëw fii départ Thiénaba kenn du fay paas fay na paas yëpp Mass Mbeng yàlla nga gudd fan maa la ko wax képp koy dem rek kaay fii Mass fay na paas yëpp yow la nga dugg jotee dem dugg dellu si macha allah. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. وللشيب عهد يبغي أن نسونه